jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen ay bàyyi xel RFM 94.0 la rajo Futur Média beneen numéro ci seen journal des faits divers ak ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane le grand supporter des Lions ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye le patriote ak Aba Nostres le malien noble maa ngi leen di ziar bu baax. ñu ngi lay ziar sama waa ji ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal Mohamed Ndiaye di ko ñaanal waa réew mi ñëpp yàlla nañ am jàmm ñiy dégloog ñiy dégluwul ak ñi d'accord ak ñi d'accordul ak ñi nekk ay patriote ni ko nekkul ak ñëpp ñi yàlla nañ am jàmm ñëpp am jàmm ay fi mu nii suñu gaynde yàlla nañ am jàmm luñ song yàlla nañ ko daan Ndiaye nga may ma def benn cri de cœur bu gàtt mooy suñu mbokk borom xam-xam yi nekk ci internet beeg Facebook beeg YouTube bi di wax ci équipe nationale bi xam nañ ni am nañ xam-xam mais ngir yàlla ak yonent bi dañ leen ko ñaan maa ngi toog ci suuf sukk ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla ku ci am sa xam-xam toogal sa biir néeg su fekkee bëgg nga Sénégal nga ñaanal ko mu am ndam moo gën ngay defi vidéo di dugal say numéro téléphone di publicité loolu amul njariñ su fekkee da nga bëgg Sénégal jël ndam jëlal say moyen nga def ko ci Sénégal am ndam su fekkee bëggoo Sénégal da nga ciy bëgg wut xaalis ngir yàlla rek dañ leen koo ñaan dimbali leen ñu ngir yàlla dañ koo ñaan rek ku yor sa vidéo ak say wax ngir yàlla rek nga dimbali ñu quoi. mais xanaa ñoom ku ci ne ci ñoom di nga sañ bañ a laaj waaye nga ni bu ñu defee temps bu ñu defee sarax soow mbaa ñu génn ay ndox mën nañoo indi ndam li loolu kay nañ ñu dimbali ci wax ji c'est ça nañ ñu dimbali ku bëgg Sénégal fa nga toog ñaanalal Sénégal mu am ndam su fekkee li ngay wax mën nga ko nañ ñu dimbali sonal nañ ñu trop. ok Bane dañoo sonal quoi ñëpp accepté nañ la sa cri de cœur gi. voilà Ndiaye maa ngi lay ziar. xool neexul nag bay nga moytu ma yow. man nank laay def de. voilà man day li ma téyel man xam naa li ma téyel lan la. nank laay def Ndiaye maa ngi lay ziar. wala ngàbbal. ngay delloo ziar bu wér a wér Ababacar. maa ngi nuyu Ndoye Bane. nuyu waa Sénégal gi yëpp nuyu it sama mbokk yi nga xam ne tey jii dañu xëy nekk ci màggalu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. radiyallahu taala anhu di ziar bu baax. xel mi yëpp a nga fa. sàkku ñaan. ñoom ña fay dem yàlla na leen yàlla yóbbu ñu yegg ci jàmm ak salaam. amiin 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 nekk fa ci jàmm jóge fa ci jàmm. amiin te fasaale ñu. amiin xëy na jëmm ji teew fa waaye xel mi yëpp ma nga fa. amiin amiin amiin. loolu daal laa ne woon naa ko commencé. Ndoye Bane it wax na lu am solo. gis nga maa mën. bu ko nit waxee rek mënul. yaa mën nañ la war a wax. très bien Aliou Cissé mi yor équipe nationale bu Sénégal. balaa muy judd. yàlla bind na fi gaynde yi di yam ci kan bi. dañuy jël coupe bi. en yàlla bind na 2019 bi duñ ko jël. yàlla bind na ko ku ñuy gañe yàlla bind na ko. donc ku taxaw naan la boo defee lii wala boo waxee lii baa boo defee lii desee gëm yàlla tax nga koy gëm. dëgg la. nañu bàyyi boyu ñu football ñu ànd dooleel leen loolu moom ku ne sañ nga ko. sañ nga taxaw di dooleel sa équipe nationale. di ko gëm parce que waaw góor taxul góor doonaat beneen góor mais. mën naa yokk góor dëgg la très bien. te ki ñu jàppaleel noonu mais ay maa mën ak boo defee lii ak boo defee. sut ma seet see. bu doon looloo bu doon buy ma bu doon ay saraxee ki ay petaawa ki ay nena ki nag Croatie du dem final. ma seet see. ay nakkaak yooyu bu doon muy tax nit. dem Croatie du dem final coupe du monde mos ngaa dégg seetkat Croate. am na fa kii seetkat bu mag la Croatie la dëkk. kon ay saraxu guróog ay saraxu soow bu doon yóbbu nit kon Croatie du yegg final. kii président CAF nu mu tudd. Amat bu ñu ko saraxe woon sax du tax yàlla dogal du tax lu yàlla dogalul am. bu ñu jëloon président CAF. Amat saraxe ko sax du tax am lu yàlla dogal sax safaan ba am nañu noppalu. yàlla ban kii moom abus la def moom. yàlla ñu yàlla may jàmm. bañ am ndam. kii dañ koo fekk ci place am nax ko jël téléphone am yóbbu ko te ki ko yóbbu. waayam la. jàpp na ne waay ku mu wóolu la. jël téléphone am waaw déglu ni mu ko naxee. jox ñu déglu. bon dafa am benn waay bu ma escroqué daf ma ne kii la tudd Lamine Sène la tudd en faisant que moom gendarme la conk la nekk léegi te moom nekkul conk dama ko jox dafa ma ne naa indi téléphone bi su ma ko indi ma defal na ci benn affaire boo xamante ne dina kii ku ko jël dina ko mën a localiser facilement fekk maay taxaw à côté sama place su ñëwoon sax maa ko doon jàppale pour mu gaare otam. moom dana ñëw sa place di fa fréquent. doon ñëw yoroon naa numéro téléphone am dañ doon waxtaan sax si WhatsApp. léegi nag bu mu demee mu ne ma bu mu nekkee fi di jaay client yi fekk moom taal oto bi dem heureusement man jël naa numéro matricule bi DK 38 88 BB numéro téléphone am sax yor naa ay photom yor naa lépp. léegi moom nu mu demee ba mu jël si téléphone dem ak moom.
waa ji dama ko xam dañoo xamante ni bu fa ne mu ne ma gendarme la léegi naa ko jox téléphone bi mu defal ma ci benn affaire boo xamante ni dañ koy localiser genre localiser fekk ku ko sàcc facilement dañ koy retrouver loolu tax ma jox ko téléphone mu ko doon jox téléphone mu ngi woon si biir oto bi après may nekk fii di jaay ay client ndekete moom taaloon oto bi dem. la ban secteur la. kii Sandaga la en face centre commercial Djily Mbaye. Sandaga waaw. d'accord léegi moom après bi mu jëlee téléphone ba dem est-ce que woo nga ko est-ce que déggante ngeen wala est-ce que yow def nga démarche ba xam ne moom du gendarme. waaw woo naa ko bu ma ko woowee mu ne ma dafa nekk booru Colobane naa ko woowaat après bu ma ko woowaatee moo xam ne man la nangul jël léegi nag maay woo sama téléphone comme yor na téléphone bi maay woo ci sama numéro bi yooyu lépp nangul jël noonu la fa demee. d'accord léegi est-ce que dem nga vérifier au niveau de Thionk wax yooyu. dem naa Thionk moom ba wan leen photo bi ñu ne kii xamuñu ko fu dee même gendarme lu du gendarme après foofu laa jaar dem brigade de recherche fene Colobane ma dem fa joxe kii numéro am ak matricule oto bi bu ma wax yëpp gars yi nañ ma dinañ ko enquête leen yóbbu matricule bi service de mine ñu xool ban kii moo si nekk ban identification moo si nekk. d'accord léegi daal da nga bëggoon mu indi sa téléphone. loolu kese laa bëgg na ma indi sama téléphone sama bagage yëpp mu ngi sama téléphone mu ngi woo naa ko ba léegi téléphone numéro am day sonné du jël. kii moom dafa sàggan wala dafa am kóolute gu ëpp wala nu mu demee noonu. Anjaay da ko wóolu woon rek. gars yi dañoo gaaw wóolu nit trop waaye ku ci ñam bala ngaa joxe dara sa kii di nga ko xalaat. mais ku yi ay ku dara ay ku jël téléphone jàmbur yóbbu ko si xel du dal. fu ne ñu la fay wër ngay bàyyi yoon bii mënatoo fee jaar yoon bii laay mën a jaar lii tamit nit ci àdduna dara jaru ko. ñu ngi noonu de. waaja nag na def attention rek. waaw du xam naa ni ki ko def lii sax moom ñoom ñaar xamante nañu. fa lay doon gaare otoom ba mu miin ko mu def ko li mu koy def. non bu ñu xamante woon kay dina xam fu mu koy fekk. dafa jàpp ne xam na ko te xam na. waaw waa ji day gaare ci buntu place am tout temps léegi mën ko gendarme laa sax xam nga kii suñ ko jàppee ba gendarme yi jàpp ko bàyyi ko day mais man baan foogoon naa ni problème ba nga fi indi woon ci yëf yi ay problème benn patu dàll beeg yooyu dafa jeex ndake problème bi day soo ko commencé. Cheikh Kayre. gelam ba gel bi ci boppam. gel keneen ku jigéen ki ñu bindoon ci dàll bi. waaw ki ñu bind Cheikh Kayre fii. waaw bind ko jigéen ko foofu. benn dàll ba Thiès ba ca des kenn xamul fu mu ne. waaw ba ne Thiès bañ sànni Thiès daal for nañ ko ba ca des xamuñu fu ñu ne. ndaw sa daa feebar. ndaw sañ bind ci dàll bi. waaw maanaam copine Cheikh Kayre bi. waaw gelam bi mooy wax nii déglu ko. man maay copine Cheikh Kayre bi nga xamante ni moom moo nekk Dakar parce que man maa doon génn ak Cheikh Kayre te Cheikh mi génn mais Thiès laa dëkk mais ànd ak moom di nekk ak moom ba may nekk ak moom Cheikh Kayre commencé jékki-jékki commencé changer di ma torturer comme genre di ma def yoo xam di ma mel ni ku ma moom ba may ànd ak man mu woo gelam bi nekk Thiès sama kanam pour ñoom ñaar ñu bàyyante ba may ànd ak man jël temps jox ma ko ba may nekk ak moom léegi ba ma nekk ak moom Cheikh Kayre moom ngeen di dégg turam bi mu changé ma ne ko Cheikh temps yi changé nga de mu ne ma man daal xaw ma lan la xam nga wax ba génnaat ci dama lay seetlu rek su ma waxee rek mu ne ma dama lay seetlu ndax balaa ma laa takk fallait que ma seetlu la ba keroog benn jour dimanche sax xaw ma samedi non du samedi sax vendredi ma seeti ko bu ma ko seeti jee ma xuloo moom xuloo bu tàng ba mu andi ma ñibbisi ba ma ne ko damay ñibbi ba mu andi ma ñibbisi ba ma ñibbisee ma ñëwee toog ba ca lendemain ba sama xol bi commencé metti ma am problème sama xol bi di metti bay battre bay dem ba ci ginnaaw ma woo benn marabu ma woo ko ba ma ko wooyee mu expliqué ma li leen tegal ñoom ma woo Cheikh ne ko tey ñoo jóg ci suñu bopp parce que ñoo ngi am problème fan yii yëpp te bëgg nga ma bëgg naa la te ba nga may bëgg waxu takk sax nga doon wax ci sama digganteeg yow ba ñu commencé def ménage yu bari ma ak moom Cheikh ba ma ko envoyé affaire bi moom mu dem ma ne ko demal nga xoolu sa bopp ba mu xëy si mu dem xooli boppam xooli boobu mu woo ma téléphone ne ma xoolu naa mais li nga wax moom lañ ma wax ma ne ko kon nañ jóg ci suñu bopp noonu ba ma affaire bi daaneel ma commencé feebar
ba suñu waa kër tiit ñi ma nekkal Dakar sama magu yaay tiit bay lox ba ñu ne nañ ma yóbbu hôpital fekk ci suba bi la ma njëkk daanal ma ci moom ñu ne nañ ma yóbbu hôpital ba ñu demee hôpital ñu perfusé ma ci saasi am benn waay bi ma doon perfusé mu ne kii li ko dal du feebaru hôpital yóbbu leen ko ci marabu sama cousine ngi ni toog dama bàyyi ma xel yóbbu leen ko ci marabu bañ ma yóbbee ci marabu bi nañ ko yóbbu ci marabu boobu yóbbuguñu ci marabu ñu perfusé ba ma ñibbisi bañ bind ma ay garab yu cher bi sama cousine bi fay lépp ci guddi gi mu daane laan ma comme ni ma daane may lox moom Cheikh ñëw fi biñ fi ñëwee ñu yóbbu ma ci benn marabu bi ne leen naa bàyyi doxu timis ak ay ngolloor ak yooyu parce que li ma dugg gelaw seytaane la ak bu ma nit doon def lu bon heure bii la ma koy def te ni sànni na ma lu bon maa ngi àppaat ba tey sama xol bi day metti ba tey ndax patt dàll beneen bi xaw ma ba xam sama tur a ngi ci wala sama tur nekku ci parce que ñaari patt dàll la sëriñ bi wax dafa lekk patt dàll boobu noonu xëy na bu lañ ko gisul xëy na mën na nekk sama problème sama feebar bi ma feebar ba tey jii nii ndax maa ngi nii ba tey wéru ma te ku ma mën a dimbali tamit ci feebar bi nga xamante ni moom laa feebar parce que xaw ma beneen potu dàll bi ba xam sama tur nga ca parce que xam naa ne sama tur moo ngi ca xam naa ne sama tur moo ngi ci pour ngeen dimbali ma mu feeñ ak tamit ku ma mën a ñaanal pour ma jug ci feebar bii nii ma jug delluwaat ci samay activité ba pare nag di lancer sama moroomu jigéen ñi di leen wax ñu def très attention di wax yenn xale góor yi nga xamante ne nii ñoom it bu dee nit lañ te du dee dañuy ànd ak seen moroomu xarit di leen jalouser ak di leen def yoo xamante ni c'est pas normal du tout. man maa ngi Dakar instant yi nii Cheikh beneen gel bi ñuy wax naan moom la doon seeti Thiès moom moo ngi Thiès te kooku la doon génnal avant man te kooku noonu dëkk Thiès moom moo def lii mu dàll bi kooku dëkk Thiès moom moo ma ko def. ki dëkk Thiès moom moo ma ko def te maa ngi koy ñaan ngir yàlla ak yonent bi bu dee góor bu la takkul moom moo tax ngay def lii nii man de bu dee maa ngi bëgg nag mu dégg ma man dinaa ko bàyyeeg Cheikh parce que góor jarul lii. nee na dina ko bàyyi ak Cheikh. doy na waat non loolu moom daa wax rek ay waxu non loolu xam naa dafa wax waxu ku ne ci ay torof rek mais bu waajoon a bàyyi Cheikh du ko wax fii. non mais mën na koo bàyyi. xaar nga loolu Ndiaye. par contre lu ma àndul mooy lu mu ne góor jarul lii. bu tax ma génne leneen tooxee lii Ndiaye damay génne leneen. lu mel na. moom nee na mu pare na pour bàyyi ndaw seeg Cheikh. waaw waaye bi ñu paree ba pare bi ñu puusaatee waxtaan wi daa am leneen lu ma wax. lu mu wax xale bu jigéen bi déglul. sëñ bi man su ma sañoon man ma àndaat ak Cheikh su ma sañoon man ma àndaat ak Cheikh mu wax bëgg naa ko te yaakaar naa ni tamit moom it tamit bëgg na ma parce que loolu la ma wan. yaay bu leen neexee ngeen tàggoo de yàgguma ci mbëggeel de waaye am na tuuti lu ma ci xam. jigéen bu bëgg Ndiaye bu waxee rek nga dégg ko. loo jàngat fii. daa bëgg Cheikh. kuy bàyyeegul Cheikh dafa ne ci ay torof te bëggaat na jëlaat santeem mais boo ubbee xolam bi fekk ci Cheikh. bu fekkente ne xale bu jigéen bi da koo liggéey. ba dem ànd ak Cheikh. ban yaa ngi may dégg. waaw maa lay dégg bu baax. bu fekkee xale bu jigéen bi da koo liggéey. ba dem ànd ak Cheikh. na xam moom xale bu jigéen bi ne. bu ko dal mayee Cheikh. kawasa koy xañ Cheikh. wax nga dëgg de. doxala est-ce que góor jar na ko. góor de lu ëpp li sax. mais góor de boo dévaloriser sa bopp xaw ma ñun lu ñuy wax. déet góor de lu ëpp li jar na ko c'est que problème gis nga baan. góor jar na lu ëpp lii. góor jaru ko jigéen jaru ko. mais moom na faju ba wér. waaw jëm waaj boppam. waaw te demaat jëlaat seexam mi tee ko. sinon bu ñàkkee Cheikh. feebar bi dina gën a metti ci moom. non man dama yaakaar ne moom mii moo feebar boppam. moom bu amaatee Cheikh rek wér. moom mii moo feebar boppam. kee nag kañ koy jiiñ nag. non kee moom day bàyyi Cheikh moom. lu tax bu déggee li kii wax dina bàyyi Cheikh. mbëggeel daa jarlu ko ëpp. est-ce que mbëggeel mais kee ci mi kaayam baax na de. mais Cheikh aussi bu duggee ci diggante bi du noppalu de. Cheikh na ji waa Cheikh mënu leen woo ñoom ñaar. baleen ñoom ñaar est-ce que du leen bàyyi ñoom ñaar non mënu leen yeew. déedéet day compliqué ñaar ñu duggagul di fant siro nga bëgg leen a boole yeew na Cheikh rocceeku dem fu mu mën a amee jàmm. waaw bu ko defee dina dimbale ndaw si. dina dimbale keneen ki.
Cheikh daal mais fii moom ab ànd mënu fi am. mais Ndiaye ànduma ak yow. lu tax Cheikh bu rocceekoo ci lii da nga xam ci lan lay yemi. waaw mais bu boobaa mu doon leneen. mais Cheikh na leen woo ñoom ñaar comme coow li yegg na fii mu waxtaan ak ñoom. ne leen bàyyi leen li ngeen jàppoon yëpp te ngeen ñëw ñu ante yàlla rek tax. man day waxuma ak Cheikh yaayu Cheikh laay waxal. boo seetaanee man waxuma ak yaayu Cheikh laay waxal. te xoolal ñoom ñaari xale yi. mën naa eggal ñaari xale yi jigéen neen dem toogi seen pooj yaay yi. daal yaayu Cheikh wala Papa Cheikh laay waxal ku ci liggéey nga bu ñu sàgganee ba seen doom dugg ci diggante bii. xam nga lu ciy topp. fu ñu leen koy suulal. waaw. dañ koy rey. mais kan moo ko ciy rey. xaw ma de mais li nga wax sànq ne nga jigéen bu bëggee bëgg na. voilà donc nag mooy leen di yóbbu ba ñuy def loo xam ne ci réccu lay mujj. amul fi benn xale bu jigéen bu ñu moo taaloon jëkkëram Maris. est-ce que réccu ko tey. réccu na ko kay. waa jeex na mbëgg la ko yóbbee. xale yi jigéen ngir jàmm ñoom ñëpp na seex am mat gu toll na rocceew ko te benn mag nee na ma. coow yi jaru ko ndax ku mujjee juddu gën a rafet. est-ce que Cheikh jar na ko. ah loolu nag day ban mënuma cee tontu. ñu laaj leen ko ñoom ñaar Babacar Fall mooy def bruit yooyu noonu. en tout cas. waaw en tout cas man damaa foog ni nit ki boo gisee ki nga xam ni moom da nga ni moom nga bëgg da ngeen war di nekk ci jàmm. di kaf di ree mais bu dee boo ko gisee day métti ci yow wala mu lay jaral yenn yoo xam ni mën naa ñàkk vraiment. ci bëgg rek. ak li fi ne ci ay góor. Babacar avant muy takk jabar. toj na espace résidence fële Maris. aywa ci. non. immeuble orange. Babacar immeuble mauve. mais yow kii am na soxna ba am ay. boo dee dama avant muy takk jabar. man kay li ma wax ni lu ma seedeel. gi nga Babacar Fall am na soxna yu fiir yoo xam ne Mbokku Mbodj. am na soxna yu fiir yoo xam ne Abdou Diop. Ousseynou Diakhaté sa temps booy sax. ak Ousseynou Ndiaye. Yorom Mangara. ñooñu toj neen espace résidence man na dinaa dem sax est-ce que amul ay gono yu fay taxawaalu yu niroog ñoom man li may wax dama ko dund maa ko dund ak ñoom amul ay gone parce que am na booy bon forom buy niroog Yorom Mangara espace résidence gii ay baan waa baax na léeg-léeg nit dam la woolu la nga taxaw mu ne la dama laa soxla nga ñëw mu ne la di leen bàyyi baan muy wax buñ ko bàyyi muy wax lii lay jur man dëgg la lay wax man Maris benn yoon laa fa mos dugg te ay jàng laa fa demoon kon yi ngay wax nii man dama koo xamul espace résidence toj na de jamonoy AVFM la waaw man ba ma ñëwee AVFM bëgg faa liggéey xam nga loo maam les wax waaw demal jàngi waaw lool ba ngay dugg maa la ubbil ba ngay jour boobu waaw ba nga fa dugg see man maa la ubbil bunt bi ban classe ngay def ma wax ko ban it kii ngay def ma wax ko mu ne ma continuer nga dem jàngi. macha allah. li ci kanam rawati ba demal nga jàngi. laajal Yorom Mangara. kon xam nga man loo ma bëgg a jiiñ AVFM da ngay yokk wax rek. Yorom Mangara ba mu fi bëggoon a def revue de presse sabar yooyu taaxuraan yooyu noonu. maam les def demi tour ñëw kër ga dàq ko. ci saase mun ko jàngalu ma la lii sesti kii li mu dund. waaw ay baan. kii li mu dund. Aba. soo amee yaay ju ndaw soo dee xale nga dem jeeg xale am doom joo xam dafa am 18 ans 20 ans te amoo jëkkër sooy wut ay soo amee copain damay pour ne pas dire far del xool nooy doxale di ko nëbbu sa doom ji xam ne sa doom ji mag la loo def xam na ko mais kii da doon dund ak yaayam li muy dund fi mu ne nii yaayam a ko teg am nga di dox ba ubbi sa ab néeg fekk sa yaay ci naka sudul noonu ak keneen sa yaay di la yónni ci ay càmmeñam càmmeñ ya di la jabaroo yooyu la ndaw si dund soo leen bëggee nag ngeen déglu ko léegi ou bien ngeen bàyyi bañ gàñe ba pare suba ñu déglu ko nañ voté ñu ànd pour ñu déglu ko léegi Samba Abidjan ñu ànd pour ñu déglu ko suba wala ngeen déglu ci benn minute 2 contre 1 loolu day compliqué ñam day yàq ceeb bu neex baan da ngay lekk ba suur rek jug dem. surtout li mu ci wax nii sax boo ko commencé da ngay bëgg mu yegg. te lii mu wax ndaw si li muy bëgg wax. ñi ko dund bari na nag. ñi koy xale yi jigéen ñi ko nekk di dund. soo dee jeeg sëy ba tas. am ñaari doom yoo xam ne mat nañoo am jëkkër. yow ngay ami far xale bu jigéen nga 30 ans nga am ku am 30 ans war na mën a am doomu 15 ans ku am 35 ans war na am doom bu am 18 ans nga nekk ci biir kër gi dëkk ak sa doom bu jigéen boobu. ngay enterré ay far sa doom bu jigéen bi ci teg bët nga koy yónni ci ñoom Aba ak ñoom Njaay sa doom ji jigéen ji jekkee lool mën nañ koo téq-téqum biir te doo ko yëg waaw mu ngay wax kay mu ngay wax de baa la ngay wax de bàyyi leen baan mu wax ba baan a ngi wax ma laaj la waaw Aliou doxalal Sengam Perfect Man
Pink Buzz seen parfum de chambre waa Kër Serigne Touba